auzu billah bismillah inna waliyallah taalifu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. nangu nani ama moom bu la neexee jaay waaye bu ma sañoon Mbacké sax dooma jaay danga may tee mbaa nga tëj ma ci am taax ma lay tagg ñu may buru xalal aslaax may dëgër lu di lay way yaay sama sang yaa jar di bind ñaari fan te doo sangu way na la fii na la daa waye ca Dakar ak daa la waye feneen fu ma ne fu dul Dakar yóbbu nga ma ba ma yegg fa nga ma tànnaloon mu di barabu Sëriñ Muntaxa yaa ko tànnoon sant na bu wére wér Yàlla naa ko muurloo te taalifuy naa ko wayloo maamun loo murid la saadix la wóor na xaadim loo may mbokkam te di pu sëriñam te dafu ko bu ma sañoon ku jug bay way mbaa muy tagg du la weesuy way keneen mbaa di ko tagg bu dee ngërëm rekk lay wut mbaa te am koom yaa yore seeni trésor yaa moom koom te tabe ca di ko jox góor di ko jox jigéen di leen ca may ñuy mayewaat képp ku nu seen man de Mbacké maay ki dof te bëgguma wér tam bu yaboo ñu di ma xas te bu yaboo ñu di ma tam man de Mbacké maay ki dof te bëgguma wér tam bu yaboo ñu di ma xas te bu yaboo ñu di matam Maami Baali Muntaxa jaral na may jam-jam cey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf jar na daw ba faqastalu daanu di ami damu damu nee na maami soxna Baali Muntaxa jaral na may jam-jam
jar na daw ba faqastalu daanu di ami damu damu tànk ak loxo yépp damu maamam ma ko jar boo mënta dox manoo bind santal ki ko jar tànk ak loxo yépp damu maamam ma ko jar boo mënta dox manoo bind santal ki ko jar. jërëjëf Cheikh Ahmed ibnu Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni.